salaamaaleykum mbokk internet di jàkkaarloo ñu seetaan fii seen télévision Jokko TV preuve à l'appui nag daje weeru tedd bi muy chahru Ramadan Mubarak chahru Ramadan nag doon weer woo xam ne nit ñi dañuy woor mais ci biir koor googu am na ñoo xam ne dañoo wéradi waaye am na ñoo xam ne it dañuy woor wala ñu tere leen koor ak ñam yoo xam ne war nañ koo mën a lekk ci koo xam ne woor na ba nga xam ne ndogu jot na pour mën a dellu siwaat ko ndax loolu mooy mbiru nutrition kooku nag dañ ci ànd ak la solution kooku mooy kan Oustaz Alioune Fall Oustaz Alioune Fall salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Ousmane tey dégguma kàddu yi ci kaw tey ndànk nga wax te du njëkk damay dégg ngay wax yeneen preuve à l'appui kon yow koor gi jàpp na la. koor gi jàpp ma. man maa jàpp koor gi non koor gi jàpp na la. man mii maa jàpp koor gi kalam gi loolee na res na bon gisuma kalam go naay. waaw loolee yooyu. waaw bu ñu wooree une semaine dina dégg. kon baax na incha allahu mbokk yi yéen a ko déggee noonu maa ngi leen di nuyu ñëpp di leen fay di wax yàlla ñu yàlla baal àq yàlla ñu ngi leen di baalu àq di leen baal àq ci li nga xamante ni moom mooy weer wu tedd wi ñu dugg Ousmane tey nag ci suñu waxin dëgg ak ci suñu kàddu ñu ngi jëm ci li nga xamante ni feebar yi lu mel ni estomac mu tudd ulcère nit ñi di ko woowee estomac ulcère la tudd mais ni ñaa ngi ko woowee estomac ñu bëri moo leen teree woor na ñoom tamit dañu jabet tamit day tere nit woor bu ñu duggee ci loolu nag feebar yooyu day bañ xiif estomac bi day bañ xiif pour nit ñi comprendre niveau bi nit ñi di waxee estomac day bañ xiif mooy tamit ulcère du nangu mu xiif kooku bu xiifee biir bi day metti ndax góom moom moo nekk ci biir looloo tax góom boobu nekk ci biir nag góom boobu su xiifee dafay metti lool mook bu lekkee kaani wala mu lekk lu am gerte wala mu lekk lu nga xamante ni dafa niin de trop yooyu moom moo koy def ñam yi am gerte yi wala lu forox yooyu moom moo koy def ak xiif gu metti loolu moom moo koy indi. waaye ndax solution am na ci bu fekkee ne ki nga xam ne dafa am estomac maa mu am ulcère maa mu am genre jàngoro yooyu nga xam ne moom day bañ xiif. ndax kooku mën naa woor wala bu fekkee ne woor na ba ndogu ndax solution am na boo xam ne bu jëlee yenn garab yi. mën na ko tëye mën nañ ko faj ci kàttanu borom bi ba mu woor ren xam nga ñu ngi ci ñaareelu fanu koor bi mais mën nañ koo faj ba mu woor ren mu woor ba woor wi wooragul na ñaari fan de bu wooree bu woorul yëpp mën nañ ko faj ba mu woor ba weer wi jeex waaw mais bu fekkee ne kooku nga xam ne dafa yor feebar boobu tey jii mu jógoon ne tey jii damaa bëgg a woor damay seeti Oustaz Alioune Fall nan lay def ci kàttanu borom bi bu ñëwee ci ñun ci bismillahi taala dañ koy faj loolu moom naan léegi wér léegi mu sedd léegi ki am lay dem ma dégg naan léegi mu sedd léegi la si bu bàyyee li ñu ko teree ki nga xamante ni dafa am estomac am tamit da ko war a bàyyi si durant traitement bi mooy warul lekk lu am kaani warul lekk naan café warul naan ataaya warul lekk ñam bu am gerte ay maafe ay dëxin ay maxalu saalum yooyu yëpp da koy arrêté ñeenti lekk yi bu ko bàyyee bu ñëwee ci kàttanu borom ma faj waaw kon boog yéen a ko déggandoo yéen ñi nga xam ne da ngeen am feebar boobu nga xam ne mooy estomac wala ulcère te it ngeen fas yéenee woor ba noppi ragal a woor ndax ragal ne su ma wooree yëfi dina ma daaneel Oustaz Alioune Fall nee na ku ci ñëw ci moom di nga woor weer kon boog préparé leen ngeen ñëw. même bu demoon am fiance mooy am tan day dem ba wala moom reflux gastrique. day dem ba lekk bi di génnaat. xam boo amee estomac lekk bi di génnaat wala ma dem ba indil la mauvaise haleine bi yooyu yëpp ci kàttanu borom bi bu ñëwee ma faj ko ci faj bu gaaw mu woor ci weeru koor. mais loolu yéeme na de oustaz. non loolu nañ amul dem te ñëw loolu amul dem te ñëw ñi amee estomac nag ñëpp laa woo ñëpp. képp ko am estomac wala ñu dem ba war la opérer sax pour ulcère bi. soo ñëwee ci kàttanu borom bi ñu jox la garab bi léegi nga naan léegi mu sedd léegi. ndax am na ñoo xam ne dem nañ ba ci tubaab yi di def ay fibroscopie yu kenn xamul ba ñu wan leen ne leen kii góom bi toll na foo xam ne mënutoo lekk mënutoo woor de lekk nay tooy fu mu toll waaw bu ñëwee Oustaz Alioune Fall ci kàttanu borom bi boo demee ba tubaab bi ne la bàyyil koor gi bul woor boo ñëwee man maa lay jox suba boo xëyee di nga woor. boo xëyee suba da ngay woor par force ci kàttanu borom bi ñu ngi ci ñetti garab yu bokkul. ñetti garab yu bokkul yoon te ni
dafay faj estomac ulcère bi ki nga xamante ni dafa amee viance cardiaque ak ki nga xamante ni dafa amee reflux gastrique ak ki nga xamante ni dafay dem ba koy jox mauvaise haleine bu mu ci mënti doon xamante ni bu xiifee dootul ànd ak sagoom su lekkee lu wax dootul ànd ak sagoom dañ koy jox ay garabam te ni kàttanu borom bi iznillahi taala day wér. waaw mi fekkee ne léegi nag commencé na wér na bay ba naan na garab yi ba wér na waaw bu ndogoo yan aliment ngay digal ñi nga xam ne dañoo nekk ci koor nga xam ne buñ ko lekkee dina baax seen wér gu yaram. waaw képp comme te da nga nekk ci koor gi nag suukar dafa am ñaari façon dafa am suukar moom te ni dafa gaaw am suukar moom te ni dafay yeex suukar bi yeex nag tout le temps ki woor moom lay soxla mooy lu mel ni di naan ay jus te ma pas jus yam te ni nag dañ ciy def ay suukar yu rax yam te ni des ak kenn mooy jus yam te ni maanaam da ngay jël benn mbuusu jus rek mélangé ko 2 litres ndox 4 litres ndox 15 litres ndox comme seen tur yooyu laay bañ a dégg gaa yi xam mais comme ay jus naturel nag baax na comme bisaab bu naturel nga suukar ko di tax bu naturel baax na nga suukar ko wala jinjeer bu naturel nga suukar ko yooyu ñoo baax wala ay fonde yooyu dafa baax ci ki nga xamante ni bu xëddee su xëddee ba naan ko wala mu ndogu naan ko kooku bu xëyee loolu moo koy téye ba yaram cellules yi muy soxla mu daal di siy ñëw mais par rapport ak ki nga xamante ni suukar xamante ni kenn xamul la ci nekk ci taux ci suukar ci ay jus kenn xamul nu mu toll ñu jël jox la ko nga naan ko yooyu dafay boo moytul mën na la créer diabète ci biir ne kon ñu moytu yenn genre yi mais jus naturel yi ay ditax ay orange ay comment dirais bisaab jinjeer yooyu nit ki mën na ko jël boole kook suukar si naan ko du ko def dara. waaye ci wàllu lekk na bu dee ci wàllu lekk bu ñuy xiif comme ni ñuy lekk ñu ci bëccëg dañ ko war a remplacer loolu dafay yàq estomac lekk ba suur bokk na ci lu yàq estomac doomu aadama mooy di lekk di dërëx biir bi nga xam ne estomac bi day fett biir bi day commencé am problème léegi nag ci biir boobu nag ndax estomac butit bi moo tudd estomac na nit ñi xam ne butit bi ci biir moom moo tudd estomac léegi nag lekk yooyu muy lekk bëgg ko lekkaat moo koy indil estomac kon su wàllu lekk li mu war a def mooy na lekk lu yem au début ubbi butit bi ubbi biir bi moo tax ko ñu leen di digal ñuy naan lu tàng boo gisoo même tàndarma dafa baax moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon nañu jël tàndarma tàndarma feer yi nga manqué woon ci bëccëg yëpp dala koy joxaat moo tax nit ki war a bu lekkee lu mel ni tàndarma li ci am ci ay ferñeent kenn xamul nu mu toll wala nit ki su wooree mu jël ko su ko amul ndox moo ci mën a baax mais pas ndox bu sedd moo indi nga gis bu fekkee da nga jël ndox mu sedd fekk biir bi tàngoor mbaax mi tàng mu ngi mel ni nga jël kaas def ci ndox mu tàng ba pare def ci ndox mu sedd day daal di day fett day fett moom alaa kulli haal léegi moo tax kon yooyu xeetu lekk naan bi tamit bul ñëw ni dama maroon ci bëccëg bi yëpp naan da ngay naan moom tamit après da lay indil estomac lekk ba suur këll moo tax yonent bi buñ delloo ci diine yonent bi alayhi salaatu salaam dafay wax ni ñun duñu lekk fii xiif lañ te bu ñuy lekk dañuy lekk lu yam maanaam lekk ba suur këll ni bëccëg gi lii rek ñu santoon ñang gay mbeng jaañ ñooñu dañuy ñëw bëgg profité loolu léegi loolu dañ koy moytu lu ñu romb rek seen xel nekk ci rek ñu jënd waaw léegi beneen bi mooy nga boo paree boo lekkee na lekk yi am distance mais timis reer léegi ndogu léegi tegaat reer bi léegi fa war a am distance benn distance moom te li nga lekkoon dafay digéré wu lekk léegi nag pour nga mën a tamit gis nga garab estomac yi ñuy joxe dafa am garab te day tax ngay digéré wu tamit même boo amee estomac te li ngay lekk du rees tamit day metti ba léegi moo tax garab estomac yi ñuy joxe dafay indoom te li ngay lekk day gaaw a rees te day naturel day naturel bis boo bàyyee garab bi tamit du téye dafay continuer di rees bokk na ci kon nga lekk timis xaar tuuti ba nga xamante ni li nga lekkoon rees na nga daal ci tegaat yeneen nga daal di reer beneen bi mooy ñuy jëfandikoo ay fruits mooy comme ni ma waxee jus naturel yi ànd ak ay fruits dafa baax ci nit. ay fruits waaw. mën a ay banana ki pomme ak ay orange yeeg mandarine yeeg yooyu waaw. yooyu nit ki daf koo ci war a boole ci lekk gi nga xamante ni moom lay lekk. ci bisu weeru koor bi. mais tey te ñu moytu it lekk bi nga xamante ne mooy yàpp bu xonq bi. yàpp bu xonq waaw guddi gi bu fekkente ni yow sa biir amatul kàttan.
beneen bi mooy koor gi ñu la joxoon dañoo bëggoon sa yaram bi noppaliku appareil yi. estomac bi noppaliku moom mooy waral koor. léegi jamono jooju nag moom bu fekkee noppalikuwul ci weeru koor bi 12 mois yëpp mooy fonctionner. appareil boobu dafay sonn muy estomac bi day sonn. léegi wala lekk bi nga lekkoon léegi beneen bi mooy yow mi boo lekkee yàpp bu xonk fekk nga am tension ak niinaay bi mën na la jox AVC ci guddi gi. moo tax nit ñi dañu war a moytu yenn xeetu lekk yi. ci kon estomac mën na joxe tension. waaw maanaam bu fekkee ne estomac du joxe tension. mais estomac bi bu fekkee dal na la ba pare. estomac bi mënatul wal normal. mënatul wal normal. léegi su warul normal li mu war a wal day indi tension ndax bu boobaa lekk bi dootul rees. waaw day indi tension bi léegi nag dootul rees. tension mooy indi AVC. tension bi nag indi AVC te bu AVC bi garaay ba tëj yuur bi da ngay dee. daa nañ ci yàlla musal. kon gis nga yooyu xeet lekk bu dee naan ndox mu ci gën. ndox bu naturel bi moo gën te bu muy nekk ndox mu sedd bi nit ñi fekk naanuñu ndox mu sedd du trop. duñu kontaan ndax mbàq bi yendoo tàng dañ ciy def lu tàng di ko da nga koy mixé ba mu nekk en norme. ba mu nekk norme mais ñëw rek jël guux 1 litre ndox da ngay gis ku mar naan 1 litre ndox. commencé ñàkk toog sonn même naafila du ko mën loolu yëpp dafay nekk la mais ci kàttanu borom bi iznillahi taala seen preuve à l'appui dina leen wax ñoom te amoon nañ ci problème saa su nekk. ci li nga xamante ne moom mooy seen estomac demoon ba am problème bi ñu ko tegee bi ñu ko jëlee ci kàttanu borom bi ci la dañ. loolu laa bëgg nag mbokk internautes yi ñu ànd seetaan ñi nga xam ne mbir mi daloon na leen oustaz Alioune Fall faj leen ba ñu waxal seen bopp ñu seetaan. li ma bëggoon seere si moom rek mooy fi mu ne nii sama waay la ndax faj moo nu boole ndax damaa mës a tawat parce que def na 10 ans si man problème estomac bu doy waar bu dem ba tubaab di ko wax béance cordiale mooy dem ba estomac bi ubbeeku façon traitement bu ne def naa ko si ku ne dem naa fa pour faj ko mënul dañ pendant 10 ans un jour may déglu ci rajo bi dégg ko ñëw ci moom bi ma ñëwee ci moom expliqué ko problème bi dama ko doon xeeb sax commencement bi ndax ba ma ñëwee farceur la di la tooñ di ko ma ne kii daal di waaj mais ci jour bi ma jëlee garab yi premier jour bi ci laa commencé di sentir leneen topp traitement yi ba mu jeex ba fi mu toll nii yàlla rek laa jël seere loolu yëgatuma ko te yàgg naa si perte sama xaalis yàgg naa dem fu ne ci ñaareel bi laa ko booleeg sama xarit boo xamante ni 31 décembre moom bu ma ko nee 31 décembre dina comprendre soxna la waroon jël am problème faible sexuel bu garaaw a garaaw ba daf ko doon misère dem ba jeex tàkk di koy nëbb nit ñi mais bis la ñuy waxtaan rek mu expliqué ma ko man ko man am na koo xamante ne mos naa fa am problème bu ma fa mas fajoo te dégg naa mu ne lii daf koy faj te ba nu ñëwee si moom ñetti fan la ko fajal problème sexuel bi nga xamante ni lëmbe na réew mi ñetti fan fi mu toll nii mi ngi jàppanteeg moom ñoo ngi déggante ñoom ñaar lu nekk la koy indil te si kàttanu yàlla ba mu ñëwee ñetti fan la ko fajal loolu rek moo taxoon ma déplacé wu ñëw rek ngir seere ko mu doon njariñ pour ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. man damaa feebaroon ma yore ulcère bu méttee métti su ma tëflee mu ànd ak deret ma jaaxle lool fu ne nag ma dem fa jaaxle fu ne ma dem fa mais gisuma ci dara man dem sama doom jee te ma nan dem ca Aline Fall ñu ànd dem ci Aline Fall bi ñu demee ma expliqué ko mu ne ma yow de ulcère nga yore daal di jóg ni ma xaaral ma ñëw jox ma ay garab ma andi garab bi def ko ni ma ko waxee di ko naan amul sax une semaine deret jéeg yëpp arrêté ma gis ci tan fi mu ne nii alhamdulilah maa ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg yal na ko yàlla defal lépp lu mu bëgg ci liggéey bi yal na ko yàlla yokk mu yokk ca kaw a kaw. Ousmane kon gis nga lii yow kenn du la ko wax weddi gis bokk ci preuve à l'appui mu ngi nii preuve à l'appui tey lan nañu ci ulcère mooy estomac bi nit ñi mën a xam waaye ak lu ci mën ci am nañu xam ne dañ koy faj ba mu wér ku la ni du wér waxul lu am dama koy faj ba nga lekkaat kaani naanaat ataaya naanaat café lekk lu la neex te day am. kon nag ban conseil nga leen di jox. lu ma leen di conseil nag mooy durant traitement bi nañ ko respecté bàyyi li leen tere ñu def ko te traitement bi yàggul naan léegi mu sedd léegi
dans une semaine ñu masse góom bi si kàttanu borom bi góom la ulcère mooy góom bu nekk ci biir. góom bu nekk ci biir moo tudd ulcère moom la ñu naan sama estomac sama côté gauche bi day metti. da nga gis wala nit ki naan dënn laa amee. fekk na dënn mais estomac la. dënn laa amee. bu dee nag dafa jàpp ci côté droit bi fii ci kaw nii moom non moytu mën na bañ a nekk estomac bi mën na nekk hépatique. mooy laal foie bi. laa qadarallah. gis nga côté bi bu dee côté bi foie bi lay laal. mais foie dafay am góom. léeg-léeg comme estomac ni muy manifesté woo. wala des fois foie bi yaatu. bu boobaa hépatique moom mooy booy sentir côté droit bi nii côté yi mais li ko dalee ci biir bi nii. jëm nii. fii côté bii nii yii. ba ci kaw kii bi nii loolu estomac bi la moom moo koy faral di def. bu dee côté bii ngay yëg métti bi góom bi fi la nekkee ci xol bi la nekk. xol bi à gauche la nekk. kon bu yeboo nit ñi xam li ñuy wax noonu ci kàttanu borom bi l'essentiel daal ku ci bëgg a woor wala bëgg a tàggu yooyu ñu ngi lay xaar fii ci fagaru ak faju. fagaru faju. fii ak ki nga xam ne mooy docteuru askan wi nag laa ko mën a tudde man ndax kii kat képp koo xam ne nag dangaa jaaxle woon ne man mii weer wi naruma koo woor te bëgg a woor te yor jàngoro jooju nga xam ne mooy estomac tamit bañ xiif ñëwal seet si oustaz Alioune Fall numéro bi mi ngi noonu ñu bind ci écran bi gaawal ndax nga mën a woor weer wi bokk ci tuyaaba ji am ci li nga xam ne moom la sunu borom di séddale am ci tamit noppalu sa yaram noppalu nga dañ ak métit ci yow nga dan ak métit te garab yi weexul mën nga ko jël sa loxo nii mëq nii naan mëq ko lee teg naan te ay produits naturels la nekkul ay produits chimiques produits naturels la ba pare produits yuy lekkaat suñu biir kër yi la ndax nit ñi li ñuy lekk moo leen di faj loolu lañ xamul nit ñi li ñuy lekk moo leen di faj kaani day faj kaani day faj jinjeer day faj yu saf yooyu yëpp dañuy faj dañuy faj mais nag ak yeneen façon feebar yi ñuy faj mais nekkul day faj estomac ci kàttanu borom bi kon boog mbokk internet yi preuve à l'appui leer na nañ dégg ngeen oustaz Alioune Fall wax naa ak yéen ñi nga xam ni am na fu mu jaar ak ñoom seede nañu te nag weddi gis bokku ci oustaz a gi yéene gi askan waa ngi ku bëgg a woor weer bi bismillah numéro yaa ngi noonu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu